Salam alaikum, Darlene Akiam, je suis David Dakar. Binou de war mon xew fele ce site foire. Veille les cours de 7h du matin. Ben xale bu góor ak ben xale bu jigéen nañu fa agressé. Agression bi nak vidéo de caméra de surveillance filmé na ko. Na li dem seetaan vidéo bi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné wu like vidéo bi ngeen partagé ko au maximum de personnes pour que ñu mën a identifier ñiy def lii nii. Sur ce mën nañ dem. Comme ni ngeen ko gisee mbir mi nii la demee affaire bi nag métti na lool ay magum jëm tiim ay xale yi ndaw di leen agressé nangu seen téléphone xale yi dañ doon jàngi école waaye malheureusement si la ñaari bandi yi ñuy nekk si moto yi daal di leen di intercepter nañu delluwaat analyser vidéo bi dans un premier temps xale bu jigéen ba xale bu góor bi amoon na lu loo xamante ne waroon na leen teel a alerté moo di instant bi borom moto bi ne dafa retourné suñu xoolee comportement gars yi rek ne gis ne nii dafa suspect comme ñu wax souvent rek il faut nga nekk en arrêt mais malheureusement dara préparé wu woon situation bi nii mbir mi nag mooy nii ñoo leen ñaan ngeen abonné wu ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko sur ce ñu ngi waxante ba beneen sur 2K Dakar espérons que ñu retrouver ñi def lii nii